Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen baalu xàq di leen baal xàq di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal ñu ñëwaat comme nañu ko baaxoo di ko defee di fàttali ci ni nga xam ne noonu la ñuy defaree julli. Tey dañoo ñëw ci ki nga xam ne day sikki sàkka ba léegi parce que waxoon nañ su fekkee da ngay sikki sàkka ñaar nga am wala ñetti nga am léegi nag ñu ñëwaat beneen yoon ci kii day sikki sàkka waaye tey fi muy sikki sàkka ci sëlmal la. Par exemple damay julli géewe jël naa exemple ci yëpp ma jël géewe léegi bi may julli géewe ma ñëw def naa sama premier raka def naa sama deuxième def naa sama troisième léegi maa ngi sama quatrième rukoo naa comme ni ñu rukoowee daal di siggi daal di dem sujjóot comme ni ngeen ko xamee daal di siggi toog daal di sujjóot daal di siggi toog léegi may taaya nag taaya ci diggante boobu rek sama xel mi dem fi xalaat fi leneen rek fàtte naan man sëlmal naa wala sëlmalu ma nag sama xel mi nekk ci may jaxasoo naan man sëlmal naa wala sëlmalu ma léegi tey foofu laay sikki saak mooy damay sëlmal naa wala sëlmalu ma nan laa war a def damay sëlmal asalaamaaleykum comme maa ngi sikki saak ndax sëlmal naa wala sëlmalu ma rek naa sëlmal parce que yàggagul su fekkente ne yàgg na nag wala ma génn comme nañ defoon ca wàññi julli gi dama koy julliwaat ndax xamutuma ndax man julli gi sëlmaloon naa wala sëlmalu moom te jàppal ne sëlmal ponk la ci julli gi goo xam ne mënut a ñàkk soo ko bàyyee mënoo koo ñàkk indiwaat kon soo ko bàyyee ba mu yàgg ba nga xam ne dem nga lu yàgg julli gi yàqu na waaye su fekkente ne nag fi ma toog nii laa toog di xalaat naan sëlmal naa wala sëlmalu ma sëlmal naa wala sëlmalu ma diggante boobu la sama xel mi nekk nan laa war a def mooy damay sëlmal rek julli gi daal di baax kon loolu moo nekkoon suñu vidéo tey di leen wax ngeen partagé di aimé ja'alana Allahu min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana lu ngeen gën a partagé mu gën a baax wax naa leen ad-daalu ala al-khayri ka faa'ilihi kii tasaare yiw ak ki koy def ñoo ca bokk yam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu